bon asalaamaaleykum sama gars yi dañ lay jàng seen Diallo Pro Bourse seen technologie di leen bëgg di leen siyaar lu bëree bëri tey dañ leen indil benn astuce bu am njëriñ pour nan ngeen di def yéen ñi bëgg télécharger vidéo ci Facebook tey moo leen di fas indil pour nan ngeen def ba télécharger vidéo Facebook jaar la ko ci xandeer parce que nan ngeen def ba connecté seen xandeer ci seen Facebook lëkkale seen xandeer ak seen Facebook pour bu ngeen bëggee télécharger vidéo tey nag pour leen fas indil avant loolu nag képp koo xam ne abonné goon na nga abonné te partagé te like vidéo yi am na ci solo trop. Let's go ñu wax leen après da ngay ñëw nii boo ñëwee ci xandeer après nga boo duggee sa xandeer nii après nga xam mu ñëw après nga xam xandeer mu ñëw nga patiente après boo ñëwee nga bës fii ñu ne bi social après nga bës ko boobu bësee ba cliquer après da ngay ñëw fii nii mooy fii ñu defal FB Whats après nga cliquer boo cliquer après fii la lay indil open FB man sama compte dama ko cee connecté woon pare après dama dugg ma déconnecté ko wan leen asana dama ko déconnecté sama compte dama ko déconnecté woon après boo ñëwee fii bu la indil après da ngay ñëw nga dugg fii après da ngay génn après da ngay ñëw nga connecté ko après da ngay ñëw nga xaar mu indil la fi ngay bindee numéro fi ngay dugal sa compte après da ngay xaar tuuti après mu ñëw indil la fi ngay dugal sa compte soo ko confirmé maa ko feebar rek da ngay xaar tuuti da ngeen di patiente tuuti rek tuuti rek ngeen xaar après bu ngeen ñëwee bi bu la ngeen bës bu bula bi nii sama compte dama connecté woon nii dama koy déconnecté wan leen damay déconnecté sama compte après wan leen xam ma déconnecté sama compte après bu ma déconnecté fii day ñëw maa di fii li def anglais bi dafa tax damay ñëw la into log into après ma ñëw ma koy cliquer nga xam message après bu ñëwee fii ngay bind sa numéro ngay bind fii ci kaw ma numéro bu nga ko tijjee ma nga bind fii ci kaw ak def ci suuf sa mot de passe sa mot de passe ci suuf ma def sama mot de passe après ma bës long in après boo ko basee nga xaar message tuuti bu basee après dina lay def après de déconnecté wu ñëw nii déconnecté wu ñëw après exemple soo bëggoon télécharger vidéo na nga def ba télécharger ko gi nga xam nga sama compte connecté woon damay génn wan leen man ne bu bëgg télécharger vidéo fi nga jaarewaat ba duggaat ci sa compte après boo duggee ci xandeer bi da nga ñëwaat boo ñëwee ci duggee ci xandeer bi da nga ñëw ci social après nga cliquer ko boo cliquer social après nga ñëwaat fii ñu bind FB Whats mooy Facebook Whats bi après nga koy cliquer boo cliquer nga ñëw fii fi ñu bind open FB Whats après nga cliquer ko boo cliquer après nga xaama ñëw bu ñëwee sa compte connecté woon après na nga xaar nga def ni nga liggéey boo neexee nga xool benn vidéo après ñu xool benn vidéo ñu dugg fii ci vidéo yi message ñu xam message bi vidéo bi ñu bëggoon télécharger vidéo bii nii bi taxaw ni man la bëgg télécharger ba da ngay bës bii leen bëgg télécharger xam nga da ngay ñëw fii bouton téléchargement moo brousse bi après nga koy bës boo bësee après xaar ñu xool ba xam mi ngi ñëw mi ngi ñëw gis nga ko mi ngi li télécharger di wàcc pat day wàcc bi wàcc na ñu génn comme sama gars yi loolu rek lañ koy télécharger képp koo xam ne nag abonné ko da nga abonné partage like la vidéo merci à vous.